salaamaaleykum mbokki ñu ngi leen di ziare di leen jox seen wàccuwaay xam naa te dañuy indi tuuti ci ay quiz rek ngir wan mbokk yi booy quiz yi nga war a gën a bàyyi xel ak anam bi nga xam ne lañ war a jàngee comme ni ma ko defee ci yeneen vidéo yi incha allah rabbi tey danañ tàmbali indi leen ay yenn ci quiz yi gën a sonal mbokk yi mooy yi nga xam ni amul tableau bi amul tableau amul cartel boo xam ni moo lay wan lim lay wax bokkut ak yeneen yi comme lu ci mel ni. bii nii nga xam ne buñ ko andee mooy definizione della strada ñu lay xamal lan mooy tali la mooy tali nag pour nga xam ko maanaam faaw da ngay dem ci téere bi wala tamit téere bi ngay jàngee nga mën koo jàng ginnaaw boo ko jàngee ba pare nag comme boo ñëmee ci téere bi boo xoolee page bu njëkk xët bu njëkk bi mooy page bu njëkk bi dafa nañ leen ci lan mooy tali maanaam ñu xamal la lépp li nga xam ne moo aajowoo ci tali. ginnaaw boo ko xamee nag nga teqali ko di ngay ñëw door def nii pour ñi nga xam tamit dañoo bëgg déglu fii dana permettre nga mën a. La strada può essere a doppio senso di circolazione. xam naa mën ngaa bañ a dégg ndax doo leen am retour wante dana la permettre nga déglu ko fekkee écouteur nga yor di nga mën a déglu exercice yi ngay def ngir mën a xam li mu lay wax ginnaaw bu la ko boo ko tekkilee sa bopp fii daf lay wax ne la strada può essere a doppio senso di circolazione maanaam tali. mën na nekk double sens mu la olof naan rombante maanaam oto day ñëw oto day dikk kon boobaa da ngay def ni vero la mooy nekk ni fii mooy faal su fekkee ni li mu wax du dëgg fii mu ne la strada può comprendere le piste ciclabili mu ne la ndax tali ci biir piste cyclable bokk na ci maanaam yoon woo xam ne welo yi fa la ñuy aw ba tey vero la ndax ci biir la bokk fii mu ne la strada è aperta alla circolazione dei pedoni dei animali e dei veicoli maanaam mën na la tali bi dafa ibbeeku ci ñëpp maanaam ci nit ñi nga xam dañuy dox mën nañu wax pedoni animali yi di bàyyi may mën na la ak véhicule yi ndax tali bi dafa ibbeeku ci ñooñu ñëpp nga ne ko waaw dëgg la ndax dafa ibbeeku ci ñëpp fii moo xaar la strada può essere a senso unico di circolazione mën na la ndax tali bi mën na nekk benn yoon kese maanaam yoon boo xam ne oto yi kese yi dem boobaa da nga naan dëgg la li tax nag ma leen di wan li ngeen bàyyi ko xel ak piège yi nga xam ne moo ci nekk xam nga yii nii gisoo image bi wante xam nga lan la lay wax ndax mi ngi lay wax ci tali bu ko defee nag ci yu mel noonu la ñuy bàyyi xel fii mu ne la strada non comprende le banchine mu ne la banchine maanaam mooy fi tali bi di jeexee cat li xam ni fa la xeereeg yooyu nekk mu ne la bokkul ci tali ndax bokk na ci tali wala bokkul ci tali faaw danga koy jàng kon boobaa falso la ndax bokk na ci tali mais fi dana la non comprende des fois nag baat yu ndaw yi mooy yàqal ñu bari ko waa da nga xam ni falso la ndax tali bi nee naa leen lépp ci biir tali bi la bokk tali bi amul dara loo xam nañ ko ci génnee yéen gis bii ni dama juum laal ko ñi nga xam nañu examen nag dañ koy bàyyi xel xam naa ne danaa ko defar buñ ci àggee fii mu ne la strada può essere suddivisa in carreggiate maanaam tali bi mën nañ kaa xaajale ci xaajtal maanaam carreggiata mooy nekk ligne yi nga xam ni day dox ci diggante tali yi ba tey vero la ndax ci la bokk mën nañu wax carreggiata muy xaajale ñaari tali bi bu ko teg ba tey spazio traffico ñu bàyyi xel la strada non comprende i marciapiedi maanaam marciapiedi mooy fi nit ki doxee mën nañu wax piéton mu ne la ndax bokk na ci wala bokk ci ndax dana non comprende ça veut dire que quiz bi def na ne bokk ci boobaa nag da ngay xam ni faux la ndax ci la bokk te li ma leen wax rek tali lépp ci la bokk wante nag da ngeen bàyyi xel ndax ban question la wax ngeen baam la mouse bi day xaw a mouse léegi moo nekk noonu faux la bi nga xam ne laa juumoon laaloon ko avant moo nekk nii léegi dañ koy ñëw defar balaa ñuy def suñ quiz di ko def léegi nag moo tax tubaab bi daal naan balaa ngay quiz deel xool ndax des fois sa loxo mën na laal fenn nga juum ci te fekk yow bàyyi woo ko xel loolu tamit day baax ñi nga xam ne ñu ngi jëm examen ñu bàyyi ko xel fii mu ne la strada è riservata alla circolazione dei soli autoveicoli e motocicli maanaam fii lu am solo muy baatu sooli mooy ñoom kese ndax piège yi ci la bokk moo tax ma leen defal quiz bi ngeen xamal leen piège yi ngeen bàyyi ko xel baax a baax ak baatu maanaam baat yi nga xam danaa non wala mu ne sooli wala mu ne maanaam mu gàttal baat bi pour ne la ñoom kese wala kii kese yooyu noonu da ngeen ciy bàyyi xel baax a baax fii ne comme que dana la strada è riservata alla circolazione dei soli autoveicoli e motocicli maanaam tali bi ñu ngi ko bàyyil ñii kese maanaam autoveicoli yi mooy oto yi ak moto yi ñoom kese lañ ko bàyyil boobaa faux la ndax moom laa bii laa juumoon mais faux la mi ngi noonu ngeen gis
La strada è normalmente riservata alla circolazione dei soli veicoli et animali mu ne la est normalmente maanaam oto tali bi normalement dañ kaa bàyyi ñi nga xam ne mooy oto yi ak animal yi foo la ndax nit ñi ci lañ bokk kon boobaa ba tey da ngay xam ni foo la ngeen baal ma mouse bay mas ngeen gis na mooy la strada è qualsiasi area asfaltata limitata lateralmente dei attraversamenti pedonali mu ne la tali mooy lépp loo xam dañ ko yëkkati qualsiasi lépp loo xam dañ ko yëkk area limitata lateralmente dei attraversamenti pedonali foo xam ne dañ koy limité pour jéggikaay yi boobaa tamit ñu bàyyi ci xel ci la strada è un'area ba fii ni li mu wax dëgg la limitata lateralmente dei attraversamenti pedonali limitata et falsa ndax kenn limité wu ko boobaa ñu bàyyi ko xel zéro erreur yi ngeen gis ko noonu ma lañ koy defal application bii nag xëy na ci ordinateur la gën a kii fekk ñi nga xam ne yor Samsung xam naa ni bëriwul jamono ñu yor Samsung ci la mën a dem xam naa ne danañ ko conseillé gars yi mi web patente dana la jàppale ci yu bëree bëri fekkee ni yaa ngi ci Telegram bi laaj ñu ko incha allah rabbi danañ la jàppale ngir nga mën ci am dañuy ñëwaat ñu xool quiz yi ñu gis ngeen ko bu vero ñi lay mel fekkee da ngaa juum dalay signaler erreur yi bu ko defee nga koy bàyyi xel bu ñu wàcc ba ci suuf xam ne bi mooy bu mujj bi nee naa leen ba fii nii vero la wante dana limitata lateralmente dei attraverso pedonali maanaam dañ koy limité te tali bi amul lu ñuy limité nit ñi moo tax da ngay xam ni foo la xam naa léegi dama leen di tëbal tuuti ndax mën nañoo jàll ci bëri bëri fee nii da ngay dem ci numéro yi waaw boo neexee ni da ngay jàll ci yeneen fii nag yu ci bëri yi yëpp daanaka ci wàllum tali buy def définition du ànd ak tableau wante yëpp nekk na yoo xam ne xëy na danga koy jàng pour mën koo xam ndax du ànd ak tableau wante boo déggee li muy wax fekk nga jàng ko dana la ci jàppale yi nag ay nataal la yoo xam ne xëy na mi ngi ci téere bi léegi bu ñëwee di changer chapitre maanaam di changer argomento ñu ñëw pericoli da ngay gis ni moom nag dina commencé bëri ay tableau ñoo defal leen ci tuuti rek ngir wan leen ko xam naa dañuy daal di xool bu xaw a gàtt rek xam naa nag yii yëpp moom daanaka tableau bu nekk dala ci indi lépp lu ciy quiz moo tax ma naan mbokk yi nañuy jàng argomento par argomento ndax argomento par argomento dana la jàppale ci fekkee ni da ngay quiz mu nekk loo xam ni dalay daal di day tax booy examen da ngay daal di am yaqin ni yow da ngay jàll à 100% ndax di nga peg lépp ci gàttal naa dama bëgg a xool bu xaw a yam comme lu ci mel ni bii nii gis ngeen ko dañoo yóbbuwaat ci définition de la strada xanaa dañuy daal di tourné waat pericoli première baa ngi ni bi strada deformata la jàng ngeen ko mooy tali bu am jafe-jafe bii ba tey lañ naa strada deformata mante ci kaw mètre bii ni ngeen koy bàyyi xel li ci suuf bu ci xasee bokk day wax ñu xool fi mu wax il segnale raffigurato indica un tratto di strada deformata lungo 380 metri maanaam loolu dafa mat a bàyyi xel ndax boo leen xoolee ci xaale ma tëj li tuuti boo leen xoolee ci tableau bi nii lii nii jàngi ngeen ko buñ ko tegee ci suuf lu muy tekki ci kaw tableau bi dana lungo maanaam diggante bi yëpp daf la xamal ni strada deformata la ngeen bàyyi ko xel ngeen xool ndax lungo la wala du lungo deformato lungo 380 metri yoo xam ni tali bi yëpp ni la mel segnale indica un tratto di strada deformata lungo 380 metri maanaam diggante tableau bi ak foofu ngeen bàyyi ko xel vero ngeen baal ma nag dañoo sonn lool wallaay wante nag dañuy jéemaale rek incha allah ngir yaatalal ko mbokk yi xam naa incha allah rek beneen yoon danañ ñëw ci pericoli tableau yi wan leen ci yi nga xam ni mooy nataal yi nga xam ne xëy na bokk na ci ëpp piège incha allah bii lañu wanoon sànq lungo bi
des fois nag daf lay xamal ne la ndax tableau bi lépp lay doon da lay xamal ni diggante bii nii mu nekk mètre yii nii fu la jafe-jafe bi nekk loola la tableau bi di tekkil. lu ma laal foofu yaa ngi gis bii dama signal 10 erreur te def ma quiz te dama doon jàll yooyu day faral di am. comme bii nii moo laa leen bëggoon andil mooy contraire lungo bi bii nag dafa mat a bàyyi xel ñu lire tableau bi li muy wax mu ne il segnale raffigurato indica un tratto di strada deformata lungo 320 metri. lungo bi boo leen ko xoolee woon ci biir nataal yi fii nii boo leen xoolee bu baax naa tourner pour wan leen ko boo leen xoolee da ngay gis mu defal leen ñaari flèche yooyu mu leen defal nag daf lay xam loolu moo lay xamal ni lungo la mais bi daf lay xamal ni avant maanaam tableau bi da nga koy njëkk a gis dala naan boo dawee ci 320 mètres di nga jot diggante boo xam ne tali bi dafa am ay jafe-jafe maanaam bi dalal ne boo dawee diggante kon bii nii falso la ñu bàyyi ko xel moo nekk nii léegi damay dëppaat bii mooy lungo bi mooy am ñaari flèche yi maanaam da lay xamal ni diggante yow bi nga gisee tableau bi di nga daw ci 380 mètres yoo xam ne tali bi di am jafe-jafe day am ay pax ak yooyu noonu ndax bii tamit bu leen joxee ñaari dosso xam leen ni foo la ci quiz yi ndax du ñaari dosso xëy na yéen ñi jàng téere bi jamono ji di ngeen ko nànd buñ dëppaatee ngeen gis bii nii xam ni amul ay flèche daf lay xamal nag boo dawee ba ci 320 mètres di nga commencé gis tali boo xam ne day am jafe-jafe maanaam bii daf lay avertir daf lay yëgal beneen bi def déjà da ngay nekk ci biir jafe-jafe yi incha allah xam naa nag tey lii lañ leen andil ci gàttal beneen yoon danañ ñëw ci yëpp ba loo xoolee yi yëpp ay argument la yoo xam ne benn par benn ci benn bu nekk ci biir daanaka bëri na ay quiz kon nag xam naa ne yoon bi dana gudd wante incha allah rabbi danañ ci ànd ak yéen ñu leen di sant di leen gërëm xam naa rek di leen wax tamit ngeen gën a abonné ci YouTube bi incha allah rabbi danañ fi tàbbal yeneen quiz yi ak ci yeneen plateforme yi incha allah ñu leen di sant bu baax a baax